Magie, Molendi Meiko Rubideu. Mon amour. Waouh, chérie, watch-moi. Yo, ni n'y a pas d'accord. D'accord, j'ai l'air. Chéri, dama don waccu sank. Waccu? Waaw. Té temps yi damay mi rek. Ba jam la bébé. Hawma. Dama bëgg après nga jëndal ma test de grossesse. Parce que dama am retard. Ah bon? D'accord. Yay, ala ko sa tanu. Dama go pharmacie sax ku tok jabar ordonnance doomu pharmacie nga yam jeeg bu bon day iñane iñane ba iñane ndono allo c'est positif positif. Alhamdulillah. Merci bébé. Alors que ça vient. Kaito. Mère là, Kaito. Masse Kaito. Togal. Mère là. Chérie, nous avons une confirmation gynéco qui m'a dit. C'est positif. Masse, nous avons une sonne à Ada. Tchad dafa gaw. Tchad bas sa mère. Chérie, Yay, yay. Bu ambe nak na fi andi gor yaay nak yaay gor ak jigen mom yaay lolou nak jël ta ko ci loxo yalla yaay isa xam yaay la bëgg yaay nga koy topato yaay diko conseiller diko suivre yaay topato bi wessuul na fi andi dom bu gor bu dé andi na fi dom bu gor mako mom man may joxe tour mirum tour ñul bayiko ci man yaay man xol na wu xol yaay bëgg na ko tuddé sama xarit yi amna ko mëko tuddé par yaay yow sa dama daan wax ngay tek ba mi may set ki ma neex ma tuddé koko yow da nga don def examen rek bind nga joxé bayil ma joxé résultat toga rek xaar yabaté war na la ndax yaakaaro won né dina ëmb ma yé wa chou lu xew mais ma ñëw diko wax affaire grossesse pour mu topato la hein xol sa santé mais mu nekk fi di lijeent ay détails ah légui yow loko wax dama ko wax leer na né nak estabi sa santé moy priorité ya ak xalé ngeen mujj ak jamm si chéri té nga ka baye mu def lu ko neex rek essayé ko comprendre instant stress bu ñu nekk ni rek doyna taluma ay wax yu sew ak ay xëccu imagine demagul fenn muy wax ay waxu ngent ay waxu dom quand même tout day xëccu tour bi kay baye koko dama baye kenn dama tan sama dom duré gor wala muy jigen xamna ko mu koy tuddé yaay bi dew néna niñ ko défé yaay ni ko bëggé lepp lo bëgg dañ ci taxaw inshallah assay mo xam ñun assay lañu gëna soxla ba top top na bidéw jox koy conseil nga suivre man dal tek na ko solo xaral
li de gën ci yow wacc daano ci gëna gaaw ni rek ba doom du fi jut ku xam loy mujjé nak dang koy jëkke yabaté boy bëgga dé yaakaar ma ba paré di ma yar Way bu ma ray yow li lan la ni mari miriyay tapala rek wote febar fi ku ne sa bop nga tal palala de wa sama palala kay ajene bon appétit ma alaykoum salam wa alaykoum salam ma ngi fi wa ça va bien grand maison ah mini ci bir wa mini ci bir wa excellent Ça va bien. Excellent. Carte bi bokou bi won amna juromi at janguñu ko dañ ko fot rek andil lako yeena yaay ñi ay gën na ñay ba dañu reer ba deug kenn du ko e wa reer len ba reer reer len bu sour kër gi seen kër la e reer ko rek julli wo japp julli luy sewut sa nga am ko ngay wën naan dañuy conférence Magie, mo len don may ko rubi deux.